Ibrahima fi nga màggee fi nga dëkkee ñaa la gay naa ko réew maa ngi nii sonn nanu ko ni dimbale ñu jël réew maa ngi nii bu dul woon ak yow la Ibu yow fu nu jëm dem maa ngi nii laay la laaw wooy Ibrahima lay jiin Sénégal jàng kii gën walaay Sénégal bu bees ak xelin yu bees Ibrahima Sissoko yéex nañ cee jot aw leen loolu Sénégal bu bees ndax xelin yu bees président Ibrahima mi yéex nañ cee jot Ibrahima fi la juddoo Ibrahima fi la yaroo Ibrahima fi la màggee fi la tekkee ñaa la gay naa ko Ibu réew maa ngi nii Ibu làbbuli fos taxu la fa saraw réew maa ngi nii ba nu doon falka yu njëkk ya dañ laa gisul woon bañ lay gisee ba tey xam nañ ni rëy du nuuru prix Sénégal bu bees ak xelin yu bees Ibrahima Sissoko yéex nañ cee jot waa jërëjëf njëriñ askan bi da si dugal loxoom parce que jour ba ma fa ñëw lu ñu doon dox mooy c'était pour la formation des jeunes de Namora si wàllum self défense ma àndoon ak ki nga xam ne mooy suñu coach moo jiite Namora moo jiite suñu randonnée bi mooy moniteur bi ñu waroon former ay jeunes si légitime défense si self défense pour que même bu fekkee njëriñ bi du fii sax liggéeyuñu fii dana am feneen fi leen soxla parce que ñu am diplôme professionnel te mu ngi koy def si jigéen ñi di ko def si góor ñi ba lu ma seede am na benn maanaam subventionné na benn permis boo xamante ne pour ñi ti mën a am permis man sama jarbaat bokk na si day jàngale xëy na man am naa permis mais dama def tout ba dugal ko pour mu mun a bénéficier permis boobu te defal ko ak ñeneen donc loolu mooy politique de développement donc président Sow je pense que politique de développement boobu dañ la si remercier di la gën a ñaax nga gën si jàpp parce que lañ toll si jamono boo xamante ne il faut ñu xam ne ñëpp a bëgg a dem def politique mais politique de développement moom la ñuy xaar te yow vraiment nekk nga entre mag ak jeune parce que dama jàpp seen jeune nga parce que esprit jeunesse boobu nga si ànd ak jeunesse di si liggéey loolu dañ koy naw bu baax a baax si yow donc président Sissoko du ma wax ne yàlla gis naa yàlla te gisuma yàlla je suis quelqu'un koo xamante ne gëm ma di waxantu donc yaakaar naa dañ lay ñaanal yàlla plein succès si li nga xamante ne moom nga jublu candidat nga à la candidature nekk candidat vraiment à la présidentielle 2024 donc yaakaar naa dañ lay ñaanal plein succès et je pense que avec l'accompagnement de Namora l'accompagnement des femmes de Namora l'accompagnement des hommes de Namora des hommes de valeur des femmes de valeur mun nga def lu am solo si Namora bi parce que Namora dañ la soxla donc je pense que tey défi actuel ñu ngi vers des élections présidentielles mais au-delà de ces élections là Namora dafa jot donc pour dire vrai am na loo xamante ne jot nga ko commencé donc pour dire que en tout cas lépp loo taxaw pour Namora pour le développement de Namora ñun ñu ngi fi guddi ak bëccëg pour accompagner la si loolu muy guddi muy bëccëg mosu hésité et je pense que xam na si dara parce que on travaille war ñu communiquer lu bëri même bu fekkee li nga xamante ne moom mooy yàgg ñu xamante mais depuis bu ma ko xam am na lu bëri lu ma jàng si moom je pense que Sissoko dañ lay wax ne yal na la yàlla taxaw yal na yàlla defal cat yal na la jàppale donc loolu vraiment mënu ma wax lu bëri Sissoko parce que vraiment xamante nañ bu baax a baax te je pense que lu may wax waxantuwuma ko yàlla kese moo tax may wax beneen aspect bu si nekk madame Sakho nekk sama doyenne sage-femme de formation nekk spécialiste des cancers féminins nee naa leen léegi man agent de santé la même bu fekkee maa ngi Gossas xaw na sori trop chaque samedi maa ngi ñëw di ànd ak télébrandonnée bi. ah ñu ànd ak suñu góor nag ndax kat bu ne diw baax na ñu ne mbokk yaa ko wax ñun mbokk yi ñoo ne Sissoko baax na yàgg fi téwér xaw ma nag lu ma la war a wax ndax lépp lu ma la war a wax rek ñëpp wax nañ ko waaye gudd fan ak wér-gu-yaram laa lay ñaanal li ñu sumb nii yàlla nañ ko àggale te ma di leen waxal rek ne Namora nag ñu am fayda lañ ku leen faale ñu faale la ku leen faale wu duñ leen faale ndax ñoom nanguñu dara ndax leader bu dul leader yi dine daf fii ñëw waaye nag seen dañoo am benn objectif ku ñu àndal rek moom la ñu àndal bañ àndeek Macky Sall président Macky Sall ànd ak les amis de Marème Faye Sall may ñu fii xar yu bari may ñu pomme de terre ak soble bu bari financé ñu Sissoko ñëw topp ci ginnaawam du mën a def dara lu may topp ci ginnaawam bañ toppee ci ginnaaw it am na ndam kon nag ñuy ñaan yàlla ndam googu yàlla na sax
yàlla nañ toog ba muy dugg biir palais yàlla nañ toog ba ànd ak moom am tawféex ak tawsiir ci barke Cheikhul Khadim barke Maam Jaara kon nag man jógu na fee defoon nañ ko daaw fekkee ko ren yàlla nañ ko fekkee déwén ci bi jaay na Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen ci gërëm di leen ci kontaan parce que mënoon naa retraité ngeen bañ maa topp waaye seetlu naa ne samay patiente fu ma jëm rek ñu ngi ma topp Namora boo gisee ñu xam ma sax tata bi moo tax ñu xam ma ku wàcc ci tata bi ana kër madame Sakho ana kër madame Sakho ana kër madame Sakho vraiment kontaan naa ci yéen suñu ànd ak sama ànd ak yéen yàlla na ko yàlla saxal. may nuyu bàjjenu goxu maternité yëmbal ñoo xam ne man maa leen formé dépp yaakaar naa ne képp kuy bàjjen ak ci yëmbal ngay acteur communautaire maak ay sutu caam ñu ñoo leen formé première génération bàjjenu gox ñu ñoo leen formé ñu formé leen ci SR formé leen ci lépp loo xam ne rek tey boo gisee sensibilisation bi demewul noonu xam naa protocole bi moo bari mais yéen foo leen waxee rek nit ñi respecté leen parce que ay sages-femmes yu souverain ñoo leen formé loo leen wax ci SR mu nekk loo xam ne nit ñi dañ ciy teg bët di ciy teg loxo di gërëm bàjjen nag waxu Namora jiital ci soxna May jërëjëf yàlla na la yàlla fay lay ndànd yaa ma seede yàgg naa yëmbal 30 ans politicien bu nekk daw na sama ginnaaw Nderi Aïdara jàppale na ma di politicien mooy masuma ko politigal daaw da Njaay jaar na yëmbal tey bu ma bëggoon terrain yëmbal rakki jaata yaa ngi nii bu ma toppoon daaw da Njaay assez yëmbal fële nu ñu koy wax de gàddaay gëlee ñu fay jëkk am terrain ci laa bokk je n'ai jamais fait la politique de ma vie tey damay politique lu tax may politique lu tax may politique parce que wolof Njaay nee na ku gis nen ne nen ak Ibrahima Sissoko bi may dimbali gisuma daaw bi may def sama activité ay ndaw kese dama demoon congrès le 29 laa ñëw le 30 la activité bi dama koy ay nit ne ma am na ku baax de ku nekk ci kii bi nekk sax sama mbokk la ku nekk ci cité bi bu ñuy def activité bi dinañ dem contact di ko bindaa ngi nii ñu ngi nii toog dinañ dem contacter mu jàpp ci à 90 pour cent xam ngeen ne lu mel nii ku ko kii minimum di nga ci dugal 300 000 francs au grand minimum ndax matériel bii seet jigéen ñi sonorisation bâche restauration te sage-femme yi duñu ay como duñu lekk como de ñu ngi nii toog parce que ay cadre lañu ku la jëlal loolu kooku wax dëgg yàlla war nga kooki ak yeneen yoo xam ne bëgguma koo wax parce que tamit am na loo xam ne duma ko wax Ibrahima jërëjëf yàlla na la yàlla fay waaw tey nag yaakaar naa journée spéciale la Octobre Rose madame Sakho organisé ko fii si Namora di wax ni rek Namora fii laa dëkk mais la santé comme ni nga ñëpp xamee daa bokk si pilier si développement nit soo déggee développement da ngaa wér donc soo amul wér mënoo développé wu rawatina jigéen ñi nga xam ne Sénégal ñëpp xam nañu fii ku dem jigéen yàlla yóbbu donc jigéen dañu ñaan toujours seen wér-gu-yaram donc c'est une journée très importante pour man la santé moo tax du ma xaar trop de protocole damay bëgg a ñëw partager ñoom journée bi ànd ak ñoom saafante ak ñoom ñaanal leen parce que c'est important parce que soo gisee fii ay kilifa rek fi nekk ay mag bàjjen gox yaa ngi fi ñëpp ngi fi donc ñi fi nekk ñëpp tey gii soo leen xoolee seen taxawaay di nga xam ne ni wér rek moom solo témoignage ñi fi dégg yëpp xam nañu donc nit wér rek am solo donc di ñaanal yàlla rek lii continuer ba mu law ba faw ba xam ne ni santé ñu def ko suñu priorité fii bépp réew boo mun a dem yaakaar naa ne santé bi dañ ko jox benn importance bu am solo Sénégal tamit jox nañ ko importance mais nag faw ñu yokk ko parce que il est très important ñu am suñu santé publique gën a jëm kanam loolu moom yaakaar naa ne bokk na si bépp programme boo xam ne ni un leader nga bëgg a jël réew mi war nga ko boole ces programmes phares parce que xam nañu santé mooy yor réew donc loolu moo tax vraiment ñu sonn si lépp luy santé rek ñun suñu loxo mi ngi si rawatina nag mu nekk jëm si wàllu jigéen ñi en plus. xam nga ñun dañu am benn slogan bu ñuy wax santé pour tous loolu rek jeexal na wax santé dafa war a nekk yegg foo xam ne ni day nekk gratuité c'est trop cher la santé ñëpp xam nañ ko et je pense que état boo gis santé daa war a nekk au cœur de tes préoccupations yaakaar naa ne nag li fi mën a am ak li fi mën a am fii tamit si Sénégal ay jéego am na si maintenant ñun li ñuy suñu yitteel mooy jéego yooyu gën a avancé ba nga xam ne ni dañ leen dem ba jigéen ñi ndaw yi ñi am feebar yi nga xam ne ni wax dëgg yàlla ñëpp ko xam ay cancer nu mu chéré traitement bi nu mu chéré ñëpp xam nañu loolu réew président wala nguur da see war a teg loxo
parce que suñu réew duñu ay réew yu développé yoo xam ne sénégalais seen loxo jot seen ginnaaw à 100% dëkk la yoo xam ne ndóol bi dafay bëri donc nag nit su talee lekk tal naan tal doomam jàngi léeg-léeg day sacrifier sa santé pour que doomam mën a dem jàngi day sacrifier sa santé pour que njabootam nekk si jàmm kon yaakaar naa ne ku leen ko yomba rek yaakaar naa ne jigéen moom ku ko jàppale nga réew ndaxte jigéen ñooy réew mi parce que ñoom ñooy nekk si kër yi ñoo yor kër yi ñoo yor xale yi ñoo yor lépp donc jàppale leen yaakaar naa ne daa war a nekk privilège daa war a nekk loo xam ne ni loo xam ne ça devient une urgence pour que ce pays là la santé comme en Europe ni ñu ko defee xam ne ni ku feebar faju yaakaar naa ba may déclarer sama candidature à la présidentielle nii laa ko waxee woon dañu war a toon réew boo xam ne ku xiif di nga mën a lekk ku feebar da nga war a faju ku soxla kër am kër c'est des demandes sociales yoo xam ne ni képp kuy sénégalais daf ko war a am Sénégal war ñu nekk réew moo xam ne dañu war a toll la demande sociale elle est très grande état moo ko mën a gérer li ñu gën a poussé tam ñu nekk candidature yaakaar naa loolu si la bokk pour que li ñu suñu mbébét mooy dem ba nga xam ne ni Sénégal ndóol bi dina fi deñ et si wàll boo jël nag xam nga jigéen ñi ak ndaw yi ñooy réew yaakaar naa ne loolu ñëpp xam nañ ko parce que dama koy faral di wax rek jigéen loo ko defal famille nga ko defal ndaw loo ko defal ndaw mooy yaakaaru ëllëg dañuy ñaan yàlla rek suñuy yéene yàlla matal ko parce que loolu ma jot ñaan mais nag képp kuy sonn yaakaar ne war nga sonn si ñaar ñi mooy jigéen ñi ak ndaw yi loolu moom c'est en tout cas bokk na au cœur de nos préoccupations te xaaruñu nag pour ay présidentielles pour liggéey loolu dañ see nekk présidentielle day jàll dañ siy nekkaat rek parce que ñun développement lañ gëm te ce développement la ñuy wéy donc damay naan élection c'est un temps mais le développement c'est pour toujours te loolu la ñu gëm te nañ si ànd ak ñi nga xam ne tey ñoo si nekk di dox ak ñoom si loolu incha allah parce que ndax dëgg yàlla ñu si jàpp bëri na ñu si parce que madame sax tey si amoo initiative bi def ko ànd si ñoom soxna Camara gëw ma ni di nga ñëw def si jàpp donc nag chaque initiative rek am na ku ko initier donc ñoom ñoo jar a jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy initier ñin dañoo ñëw rek teg si loxo rek mais ñoom ñoo war a ñoom la ñuy jaajëfal tey jii parce que ñoom ñoo tax ñiiti teew fi ñoom ñoo tax lii am ñun li ñu si def yaakaar naa ne néew na par rapport ak ñoom seen participation li ñu si def donc nag ñoom ñoo jot a ñaanal ndaw yi aussi di leen encourager ñuy ñëw di def ay di bokk si événement yu mel nii il est important gox waa gox ba ñu fa dëkk ñoo ko mën a développer ñu bañ a xaar lépp si état day accompagner rek mais waa gox bi ñooy gox mooy sukkali goxam l'état nekk un accompagnateur donc dañuy bëgg a ñaax ñëpp xam ne développement ku ko bëgg a def c'est à la base da nga koy tàmbali ñu ñëw dooleel la mais soo toogee fi nga toog defoo dara gëw ma ni nit yi nañ la mën a jàppale donc il faut nga nekk si dara pour nga am dara maa ngi lay ziar maa ngi ziar ñëpp di ziar ñëpp macha allah.